أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci secret yi leen indil ci seen bi tey ñu fas yéene partage ak yéen benn turu yàlla wo am solo lool woo xam ne gaaw na lool ci wërsëg képp koo xam ne wala am daf la jafe wala loo am pour mu tegu ci sa loxo yàgg fi jafe la fexeel bay def lii incha allah rabbi am dina la yomb te loo am di nga ko jariñoo bu soobee yàlla incha allah. muy turu yàlla bii ñuy wax allahu hayyul xayyumu tamasun muy turu doy waar xëy na ñi xam lasaraar dëgg-dëgg buñ gisee secret bi dina leen xaw a jaaxal waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal yëpp ay vidéo njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a dina wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi rek incha allah muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu si 220 238 1629 238 16 29 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi mooy garabu musxam yi ñu leen di wax ne garab yi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñul garab gi ñuy wax musxam dafay yokk kàttan dafay dundal walax njaan dafay yokk man yu képp ko koy too mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah kon mbokk yi secret mi leen indil tey muy allahu hayyu xayyumu tamasun di secret bu doy waar di secret bu yéeme képp koo xam ne mën nga ko na nga ko tàmbale bisu samedi nga def fatiha benn yoon allahu hayyul xayyumu tamasun 332 boo paree nga teg ci salaatul fatiha 45 samedi dimanche nga def rahmanur rahim allahu hayyul qayyum lim boobu salaatul fatiha tëjee ko 45 altine nga defaat noonu talaata nga def noonu àllarba nga def noonu samedi nga def noonu alxames nga def noonu ajjuma nga def noonu allahu hayyul qayyum tamasun 332 daal def fatiha 7 fois boo noppee nga tëjee ko salaatul fatiha 45 lii de mbokk yi képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga def ko incha allahu rabbi lii de am dina la yombul lool incha allah xam naa fii la ñuy yem ak yéen ku si bëgg yeneen leeral nga contacté ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.